Hello? Hello, college is your note of you. Banya, halal, situation bi fimu tolni dafa ki man correspondant bi dafa leer nañu because tay dañu jël presidential capital bi dañu jël presidential palace bi te man waxon na len boy si ni ñu paré nonu it will not be the same thing xam nga man waxon na len ko nanguñ ma deglu ok so nak legi nak gaay nak may wax ak ñom ñu nan ma you know mbirum situation bi naka nga xamé ni victory la ah man victory la kay lan motax mu nekk victory man len kay len because you know Mohamed Mula Omar daf ko waxone mune really mom seriously you know yalla daf ko dig ne victory ya ngi deg American people George Bush molen wax ne di ngeen am victory now we're going to see who is right and who is wrong ta tay rek man ma ngi jang ci alcorane bi yalla neena même sax bu fekke ne daño ray ñi nga xamantene daño taxaw ci walam ñi nga xamantene ñom ñoy top ci ñom ñom dañuy jël mission bi ñu continue ko you know in the right way lolou moy situation tuba bi dañu say say motax ñu ñaf len because ci gatal ji you know ñi non dawe dañu nek di daw rek ñom ñi ngi daw rek mané hay tuba bi gay chap way tuba bi kay ni mu don dawe nga xamantene ñom ñi ngi nek di jël ci helicopter yi chopé yi di dugg di jena man serious hay may wax ni nga nga xamantene boy si dañu dem ñu tok ci gi bi ñu jang fofu fatia gi ak yeneen ñaan ma ñu ñaanal yoonent bi ñaanal muhammad way ñaamula omama manako mula omama ndaysan you know mom kay dafa may dafa fatu gaay xamul ñu sax fatu no man fekk fatu na way wax na limu wax yeb mu ne really it will reach the white house man manako mula omar ama deg bo domam sax mi ngi ci biir ki wi mi ngi ci biir coalition bi man waxona xam nga yeb legi bo deme legi ñi nga amantene ño doon wedi tay lan lañuy wax tay what are they saying today serious nga amantene people's republic of la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam dañuy gene suñu own constitution you know we will show the formality of the you know of the allied coalition forces ci gatal is true may wa ba pare Boris Johnson mané ko Boris Johnson mom duñ ko défaral rek niñ ko wara défaral mom kawar gi deug nonu la mel wala mom mo tay mu défal nonu kawar gi wa kawar gi tamit mu melé nonu xana mom wa kon mom bu ko komé sax nonu la mel man kawar gu mel nonu jaalo tubab dina mel nonu deug kawar tubab dina démé nonu ah xana bu ko défone gris sax bu défone gris sax mu peñé ko mu tané wala bu defone gris xana du daha bu defone gris du daha ah deug lolou mom mo fi yew di mané yo ma deug so america mané ko america ak xaritu america ñepp lañu trash man they all been trash. You know, all of the American allies, England, ñom ñep ci lañ bokk, l'islam lañ doon xex, motax yalla wan len li. Diplomatically, from now on, buñ ko deful rek ñu xam. They must do everything from now on. Ñu bayyi xex bi, bayyi len di rayate niti man. It's not fair, it's not good, it's not nice. Ba pare boy si may wax, boy si nek Gambia, ñom ñu nek batay di top ci Touba bi man. Ah, ku nek rek bëgg dem America, bëgg dem Europe, waye do nek lo japp ci sa diné man. It's not good. Lol tamit du yon oustaz yi tamit man duñu def ay man dal sama gaay dañu ma jaxal man maneko oustaz bo xamantene dal mom sa way dang koy tey sa bo pare nga xamantene do nek di wax deug sa di taxawal deug man understand ma maneko boy oustaz yi man damay wa ba mu leer nañu maneko oustaz nak mom da nga deugal nga taxaw nga xamal ni la is true serious because imam munafiqin imam mushrikin imam kazibin imam zalimin imam dalin dañu bari fi yow nga bëgg ñew america yow bo ñew america fi ñi lan nga leen di xamal ci diine nga xam ni ñom seen diine ñom jaxaso na ba pare tuba bi dañu am diine ñom it's not good tamadi
So, Simotonin, they are calling, you know, we called in our Senegalese attaché, you know, to come and, you know, resort to the negotiations. The brothers, incorporated brothers. So it's very, you know, it's very ongoing at this time, you know. Serious. Man kay waxo na len tuba bi jeexal nañu fi waxo na la ko yo nangulo ma deglu ma is true da gis nga ko ni lepp leerna yes ni mo tol ni yalla dafa dogal carrément ñom ñu door len fofu after 20 years xolal ma lolu rek lolu du way ñu jappalé yow ñi nga jappalé sax ñom munuñu xex ni ñi ñi di xex ñi students yi mané ko student boys yi di student boys ñu won len kay student boy ci ñu jël palace bi man presidential palace bi man ko boyangi nonu cham sama boy yes man dama wax deug non deug mo neex ñom dañu ne carrément ñom yalla rek lañu am ben country ñom ñu ne ben country we just counting on God serious nga fight superpower bi for 20 years superpower in their allies for 20 years nga fight len man ba ñew ba dayom ñi ñu jëlé ki bi ñom they took the capital peacefully yo ba ngay jël capital bi da nga nekk di xex di ray nit ñi waye ñom they took it peacefully man loolu ma ci gëna né te journalist buñu laaj nak you know journalist bi you know ana atrocities ñu tay jëma laaj ba xam ñom ñu ngi commit ay atrocities they're not stupid man these people are educated now the discipline yes because discipline bi baka juliti ñaké rek bobu lañu amatul diiné but ñom amna ñu discipline you know man I remember I've been following these events and I've read the history of these events one point when they took Mazar-e-Sharif they went on a three-day massacre when they took Mazar-e-Sharif because they were so you know they were so repulsed by Mazar-e-Sharif fighters so when they finally took it they went on a three-day massacre you know and that was not good man for, you know but that is war hanga so man ci gatal man xamna ne tamit you know America bam len di bomb it took them like 6 weeks to get them out so you train 300,000 you know 300,000 an army of 300,000 you mean to tell me that these guys could not even hold them back so not even what 2 weeks and they still had your air support I'm got tamit no you know no no ardal no really so that thing you know my key had la jom la touché wa Allo? Hi, Kitchen. Yeah. Assalamu alaikum. Hey, yes, so, mbir bi non la démé dal ci gatal ñun ñi ngi ci gi bi. You know, ñi ngi gor gor ro dal ñun liñu man, you know, we are doing our share, our fair share, really, you know, it's true. We have to speak the truth, you know, all the way to our grave, you know, we should not let it be without, you know. We have to stand firm, you know, serious, because Allah is going to come to our aid, just like He came to the aid of the boyshi over there at the presidential palace. Yes, it's true, it's real, you know. They took the palace peacefully. They peacefully took the palace. They just went and they asked for the keys. But the lion, they called the lion of, I think he was called the lion of Herat. This one old warlord, and they showed him, and he was like, "Yes, we defended here, and we repulsed them back." So, how did they capture this guy? They invited him to like have tea, and when he went to the tea, he started looking around, and none of his men are left there anymore. Mm-hmm. You're gonna send it to them. Because they just called me. That same day, did you sign it or not? Well, let's see.
It's true. Maneko it's true. Boy si maneko boy si boy si ñom dañu jël président ci palace bi kampu. Boy si ñoko jël. Yes, Lolo, it's true. I understand. Ah, do you mom kay mingi ni maneko mingi ni xam nga nak lolo boy si di la, you know, boy si is true, you know, we are standing for the Quranic revolution of 2021, the People's Republic of La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam movement is ongoing, yes, you know. So talibani talibuni nga xamantene tulabi nga xamantene ay students, the student ustaz nga xamantene ñom ñoo jël palace bi tay, you know, ñom ñaan nañu ne li nga xamantene victory bobu yalla ko yalla may julit yi nek fepp ci kaw suuf, amin, yes, yalla yalla nangu ñaan, is good. Ñu am really, you know, I like the sandals in the sneakers of the boys. The boys were wearing sandals and sneakers, that's the way, yes. I also like the tawbs. The tawbs were pretty nice, you know, the jalabi and the some of them were wearing Rolex, you know, nice Rolex watches. They looked like they were golden. You know. What are you talking about? Ah, manako boy said they were wearing like these students, they wear sneakers and slippers. That isn't that what everybody else wears? Every common person wears slippers. You know. Didn't you send me slippers? I don't understand what you're saying. Yeah, so the Boise, they wear slippers and sneakers. Okay. Amadig. Amadig. Boise, they wear sneakers and they wear sandals, correct? Yeah. Exactly, and that's what these Boise inside of the presidential palace are wearing today. I'm on fourth floor. All right. Well, anyway, let me get going, inshallah.